mbokk yi ginnaaw bu ñu digloo si Ahmadou Rafahi ba noppi ndax jamono ji ñu nekk ak gouvernement bii nga xamee ne moom lañu jàkkaar lool ndax jaadu na ci ñi ni tuddee ay kilifa diine ak ñi nga xamee ne ñoom lañu tuddee ay imaam ñu noppi ci li nga xamee ne moom la gouvernement bi di def ñu tëj seen làmmiñ ñoom ñëpp kenn yëngu ci ñëpp gi mi ñoom wax te ñu gis li nga xamee ne gouvernement bi mi ngi koy teg askanam mu nekk loo xamee ne nii lu jaaduwul la te ëllëg suñ borom dana leen laaj ndax ñun ñi nga xamee ne ñu ñooy askan wi ab sàmm lañ ci ñoom ndax ñoom la borom bi jël teg leen ci kanam kon responsabilité bu diis la boo xamee ne nii ëllëg suñ borom dana leen ko laaj ñoom ci bépp injustice boo xamee ne nii gouvernement bii ci nekk teg nañu ko ñoom ñu gis ko te ñëppi buñ seen gémmiñ wax ci bu ëllëgee buñ taxawee ca kanamu suñ borom danañ ko layoo ak moom. kon képp koo xamee ne am na kàddu ak ku mën a doon kàddu koo xamee ne bu waxee dana yegg fenn fi te waxut mu noppi ci lii nga xamee ne nguur gi mi ngi koy teg aw askanam moo xam kilifa diine nga moo xam imam nga moo xam koo mën a doon te gis lii nga xamee ne nguur gi mi ngi koy teg aw askanam te waxoo ci yow yaa nguur gi yéen a yam ay complicité ngeen ëllëg bu ngeen taxawee ca kanamu suñ borom yéen ak suñ borom da ngeen ko layoo ndax responsabilité bu yàlla teg ci sa loxo la lu yàlla teg ci sa loxo la nga war koo jàllale war cee dox am mission ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci benn xadis man raa minkum munkaran fal yuqayyiruhu bi yadihi fa lam yastati fa bi lisaani fa lam yastati fa bi qalbihi ñu bëri nag mën nañoo gindi ak seen loxo waaye duñ ko def wala bu mënut a jindi ak seen loxo tamit mën nañoo jindi ak seen làmmiñ waaye duñ ko def ñëpp dañuy toog di seetaan nguur gi di def lu ko neex ñenn ñi nguur gi da leen a logal comme ni ko Cheikh Ahmadou Rafahi waxee ci biir vidéo bi bëri na ñoo xamee ne nii nguur gi da leen a logal loolu moo tax ñi mu ñoo ñeppi seen gémmiñ wax kon nag jot na ñu amaat beneen taxawaay ci réew mi nga xamee ne mooy réewu Sénégal ndax ñun doomi Sénégal kese ñoo mën a jug jëmale ko kanam du kaneen kon lii la leen indiloon leen wax ngeen abonné ci seen bii di Touba Actu officiel